asalaamaaleykum mbokku internet Ndemen TV asalaamaaleykum aduna asalaamaaleykum waa Sénégal ñu ngi nii ñëpp di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi di ci teg kilifa aada yi di ñaanal jàmm ñi nga xamante ni ñu ngi tëdd ci lali hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp delloo leen ci seen njaboot ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw yal na leen yàlla delloo seen njaboot te buñ ñibbee yàlla buñ def lu leen fay yóbbu ndax kaso gi comme ni ma koy waxee ñu bon ñu ngi fa waaye ñu baax ñu ngi fa suñ borom moom lu mu dogal ci jaamam rek allah kulli yàlla day dem. mbokk yi ñu ngi leen di béggee bu baax di leen kontaane di gis ne yéen ak ñuy topp di ñu suivre waaye ni ma leen ko waxee seen site bi di Ndemen TV lépp lu leen réer ci làmb fii lay feeñee avec Aba maa leen di ziar di leen kontaane mbokk yi tey ñu ngi fii Géejawaay seet fi benn champion boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci làmb muy John Kara bokk école de lutte Balla Gaye John Kara am combat incha allah le 13 juillet ci journée Go Salam production war ci daje kii di appliqué ñu ñëw seet si ko waxtaan ak moom taataan ko suñu micro mu wax ñu nan lay waajalee combat mbokk yi dañuy jox John Kara mu nuyoo balaa ñuy dugg ci liggéey bi John maa ngi lay nuyu di la ziar. Ababacarine maa ngi lay fay bu baax waaw di wax ginnaaw bu ma sante yàlla julli si yonent bi di sant suma ñaari waajur bu baax di sant sama sëriñ borom baax Mbàkke Noreyni bu baax a baax a baax dem naa fa mu defal ma ay ñaan macha allah maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant njabootu Cheikh Modou Kara Mbàkke Noreyni yëpp. di sant sama papa bu baax di sant sama yaay waaw ma seen fay quoi di sant Modou Baye Fall bu baax Modou Baye Fall daf may jàppale bu baax a baax di sant mama Bisu bu baax ñoom tamit dañ may jàppale bu baax ak waa kër ga yëpp ñoom mami Seck ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax xam nga di sant bu baax waa Jéesun 313 xam nga di sant waa Kra sécurité bu baax waa Géejawaay waa Radewee maa ngi leen di woo bu baax si combat bi di woo waa Géejawaay yëpp si combat bi. di woo sama booy yëpp waa radio mafia bi kafe ga aw ma seen fay su ma limee rek damay juum ñu ngi may taxawu biir di ma taxawu biti di ma jàppale ba combat bi taxawee ba léegi lekk ñu naanuñu lu ma bëgg ñu daw def ko maa ngi leen di sant bu baax su ma limee rek nag damay juum quoi mais maa ngi leen di sant ñoom ñëpp kulluhum di sant waa marché Xelkom bi nga ñu fekk di sant Zal DJ Zal mi nga xamante ni place am la ñuy defee interview bi moom suma waay la suma grand la xam nga daf may conseiller waaye yemul si loolu kase. lépp lu ma bëgg ci place bi xam nga damay sax dem ba damay rus su may def open press su ma soxlaa ay chaîne am ay musique kii am matériel am yi muy animé du ma laaj dara wallahi mu waroon ma facturer xaalis bu bari mais lépp gratuit la koy def su may bëri muy dem stade di si def ñàkkam ak lépp aw ma fayam daal waaw di sant waa Europe bi di leen woo si combat bi yëpp waaw ku mel ni Pa Ousmane di ku mel ni Yima Thiam France xam nga boole Canada maa ngi koy woo bu baax Baba Sow xam nga nekk ba moom nag day wër si Europe bi rek waaw di woo waa diaspora bi yëpp ku su mel ni Fallou tamit borom Italie waaw di wax ni Modou Café tamit maa ngi koy woo si combat bi ak Modou Lissal ak waa marché Xelkom bi yëpp. dooguma la mbër après dinaa la may temps nga woote woo ñëpp parce que mënta ñàkk parce que liñ naan mbër mu ndaw duñ ne sax John Kara mbër mu ndaw mais mën nañ ko catégoriser foofu ba tey dafay soxla jàppale te ñi koy jàppale toujours war na di leen gërëm di leen sant pour ñu mën a gën a dolli mais John fan la toll ci combat bi préparation yi wàccaay bi incha allah le 13 John nu muy waajalee. waaw préparation yi nag dama cee ànd ak ay professionnel quoi ñu may entraîner matin midi soir waaw ku si mel ni Lamine Golol coach Lamine Faye école de lutte Balla Gaye ak Mbës. ak waa école de lutte Balla Gaye bi yëpp boxeur yeeg ñëpp ñu ngi may taxaw bu baax ndax xam nañ ne John Kara xam nga moo ngi rampe moo ngi wane jom ci làmb mais lim manqué woon lépp daal ñoo ngi koy def ci man pour que ma mun a avancer ni sama ay morom mën a dem xam nga bëre ji si kaw quoi ndax fii nii du sama place quoi. fii du sa place xam naa ci dara parce que John mu ngi bëgg a yàgg ci làmb te yàgg na def jaar-jaar bu am solo John bu bëree mu neex bu xeexee mu neex ñemeem kenn werantu ko champion kenn werantu ko mais lan moo xew ba John fi mu toll fii di bëreeg booy yi nii. waaw xam nga lu ñuy wax rek jaam ak pexeem yàlla ak dogalam quoi waaye nag làmb moom damay wax ni géej la rek waaw fexeel ba bu sa gaal diig quoi. waaw da ngay tànk sa morom tànk rek mais taxul mu jeex waaw njanaaw lu mu gaaw mënta yóbbu muurum koor lépp rek delloo naa ko si loxoy yàlla ndax xam naa ne bu doon entraînement ak contact ak prep ak bëgg làmb ak di topp làmb kon heure bi kenn waxatu ko quoi waaye nag li may wax rek lépp sunu borom la quoi waaye en tout cas guddi ñu toll waaw moo ma gënal ci guddi yee ne passé quoi ndax instant yi maa ngi si ay loxo yu wóor maa ngi waaj bu baax le 13. ñaata séance ngay def par jour. instant yi damay def des fois ma def 2 séances des fois ma def 3 séances quoi. nu muy demee séance yi. séances yi damay xëy dem géej
5 heures du matin su ma ñëwee nelaw ba 9 heures ma dem salle ngoon gi ma dem école de lutte Balla Gaye bu ma paree def boxe waaw. fi mu toll nii John pare na. waaw instant yi moom maa ngi sant yàlla bu baax instant yi dama sama yaram day xasan quoi su ma soñoon combat bi doon tey quoi. mais keroog kay dama la gis Bantamba TV nga ñëw yëngal fa ma ni John mi xanaa dafa bëgg a bëre léegi mais il faut mu xaar ba le 13 de. billahi wallahi wa taalaahi man maa nekk seul mbër boo xamante ne samay supporter duñ ma pardonné combat bu yàgg waxuma la ñàkk a daan mais combat bu yàgg rek samay supporter dañ ma ciy mere ndax xam nañ lu nekk ci man chaque jour ñu ngi ñëw école ba di may seetaan samay contact xam nañ tamit fu ma jógee ak ba heure bii nii musuma bëre combat boo xamante ni dama leen fay yàggal kon tey su demee ba heure bii nii xam nga moom ngay bëree yenn conseils yi rek après ñoom dañ lay mere quoi yee man sama yaram dafa tàng jër te billahi wallahi jour boobu bu arbitre bi sifflé woon ma daan ko foofu. mais waxal ak moom appliqué. loo koy yóbbante. di ko wax ne appliqué moom dootul appliqué ti quoi. nga ni ma. billahi wallahi combat bi sama combat bopp la nee naa ko yow ba ma lay jël. billahi wallahi gisuma la xaw ma noo toll. te billahi wallahi fukki suma sax lijjantiwu ma la yéemoo ma waaw dinañ bagaar nag. billahi wallahi dinañ bagaar dinañ bëre. billahi wallahi dee benn yoon la ku dee ku ne ñu suuli la. déet waay John. billahi wallahi mais appliqué da nga ko mere wala lan la. non dama ko respecté. mais maanaam jour boobu dafa wax loo xamante ni bokkul si làmb. man sama palmarès ku ne xam na ne tey ba ma dalee bëre yàgg na. mais waxaat xam nga day am lu muy ndurool sax quoi waaye en tout cas dina bëri dina xeex. billahi wallahi dinañ bagaar ba bëgg a dee. dinañ bagaar de sama bakkan bi laa lay jaay. billahi wallahi béboo na nga ñëw taxaw yow taxawal rek laa lay laaj quoi. mu ñëw rek taxaw. waaw na ñëw rek taxaw. yow yaay def lépp. wallahi lazim lépp maa koy def comme moom daa taamu bëre ba mi-temps. waaw dina xam ne làmb ji junni baax na trop mais ñaari junni da koo gën. waaw te bii waaw bu baax bi la daal. waaw sant yàlla bu baax. dëgg la loolu am na solo mais John balaa ñuy sori il faut ñu wax sa diggante yaak promoteur bi kii di Gora Ndoye Go Salam seen diggante. waaw Gora Ndoye nag moom xam nga moom sama waay la quoi. moom man fan sam laa quoi ndax maanaam man su ma gisee ku bëgg làmb dama lay bëgg quoi wax dëgg yàlla mu nekk grand bu baax grand bu simple ku bëgg yokkute làmb ku bëgg suñu yokkute ñun xam nga di ko ñaanal bisam bii réussite totale te xam ne duñu gën a gore quoi ndax combat bi boo xoolee waxaale bi sax yàggul waaw si sama ménagère sax la xawoon kii mais man moom xam nga dama amoon envie di ko bëreel te xam naa ne duñ yem fii man ak moom ma koy ñaanal yàlla lépp lu mu bëgg si làmb suñu borom defalal ko waaw parce que moom xam na mbër yi xam na combat yu neex yi te maanaam mu ngi topp làmb. waaw mooy président jeune amateur. waaw gis nga di dundal làmb dundee ko da koy dundal di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér-gi-yaram ba mu fekkee lépp daal ndax loolu rek moo jar a ñaan. sponsor bi nag Tampico. waaw ak Mama Catalina. waaw Tampico Mama Catalina moom dama koy wax ne mama bu jàmbaare la quoi bañkat la xam nga ku mën a muñ la tamit ndax maanaam ñun sunu dëkk bi dafa nekk dëkk bi nga xamante ni boo fi amee sa produit di ko doxal gars yi dañ ko fiy jéggaani di dem seeti yeneen i produit te moom ku ne xam na ne Tampico dafa neex loolu waaw Tampico dafa neex fi ne nii maa ngi rey sama bopp ci Tampico bi Alisa liñ la jox keroog ngi ci frigo ba chaque jour kay ma génne benn biteel jolo waaw même ñun kay ñun journaliste yi keroog laal nañ fan yi contact du ma maye dara bi may ñëw nii léegi dama laal benn Mama Catalina kay moom na gudd fan rek te wér Tampico ca kaw sa kanam quoi billaay wallaay amin léegi fi mu toll nii mot de la fin nga woote sant ñi ngay woo ak ci say fans club say supporters ñi nga xamante ni mooy bonne volonté yi ñi lay defal di la jàppale sa combat mënta ñàkk parce que mbër mu ndaw dafa metti blog yeeg yooyu nga woote képp ko bëgg a woo incha allah ci làmb ji. waaw combat bi xam nga dama ciy profité di ci woo waa Géejawaay avant tout ndax man ginnaaw yàlla ak yonent bi nag Géejawaay laa am fi laa juddoo fi laa yoroo fi laa màggee dëkk ci gox buñ naan Radewé Kawsara Fall quoi Cité Sones wër ko Njóobeen xam nga waxi naan Nimzaat xam nga Daaru Xan waaw 53 ASC yi nekk si dëkk bi yëpp ay gàddaay ak kiis xam nga Cité Sones xam nga ASC diisoo juboo xam nga ay ba màgg baax xam nga ba gone tay xam nga fépp daal maa ngi leen di woo bu baax si combat bi bu ñu ñëw dooleel seen doom xam ne ñun doomu dëkk bi lañ 100% Géejawaay la ñuy dund fi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee waaw di woo sama grand yi nga xamante ne ni ñoo nekk si diaspora bi yëpp xam nga sama xarit yëpp ku su mel ni Pa Ousmane maa ngi koy woo bu baax di woo Boole Saw bu baax waaw di woo Fallou bu baax borom Italie di woo Yima borom France xam nga di woo Baba Saw bu baax xam nga di woo sama maman Bisu aw ma fayam waaw moom maman Bisu moom xam nga moom
gàllem laa nekk quoi. ndeysaan. yee moom sama maman la sama yaay la. maa ngi koy woo bu baax si combat bi nde moom sax. waaw mooy John Kara daal. waaw di woo Modou Baye Fall bu baax. waaw di leen wax combat bi seen combat la. waaw comme nuñ ko daan defee rek xam nga. waaw maa ngi leen di sant bu baax di leen woo si combat bi. waaw rawatina nag waa raadewee sama xarit yi nga xamante ne ñoom laay àndal guddeeg bëccëg ñu ngi may jàppale bu baax. waaw su ma limee nag damay jum xam nga maa ngi leen di woo bu baax si combat bi waa marché Xelcom Modou Café xam nga DJ Zal bii ñu fekk fii moom dama koy sant di ko gërëm. waaw ndax moom aw ma fayam mooy li ma la wax si commencement bi rek ay ñoom Modou Lise ñoom Bébé Rose xam nga sama rakk bi nga xamante ni tamit dafa wàññeeku jamono jee passé as signature bi sax gaa ma siy jéem a ruube di ma mbalak ndax damaa jum naan yàlla na ko yàlla xaare àjjana yàlla na ko yàlla yërëm te yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér gi yaram waaw di jum waaye boobu yéene bi ma amoon si moom mu dundoon fekke lépp moo waral loolu yëpp waaw ndax man ba léegi mënu maa gëm ne sax waaw noonu la demee mais nag yàlla kenn du xëccoog moom waaw ma koy ñaanal yàlla fa mu nekk gënal ko bu baax fi mu jóge waaw di ko ñaanal yàlla àjjanay firdawsi ndax su ma raqala woon bu ma déggal bu baax nekkoon ak Modou Café nekk nit ku baax quoi yee may sant bu baax a baax waa marché bi yëpp marché Xelcom bi raadewee bi yëpp xam nga waaw noonu daal la demee quoi di la sant Aba bu baax yow Baye Fall nga Baye Daaru nga yow aw ma sa fay waaw di la wax yàlla na la yàlla defal gudd fan ak wér-gu-yaram nga bokk si milliardaire u Serigne Touba yi waaw di nuyu caméraman bi bu baax a baax sëñ Mbaye moom waaw moom nit ku jàmbaare la waaw xale la waaye nekk xale teewu laa am jom waaw ma koy ñaanal gudd fan daal waaw di wax le 13 incha allah maa ngi siy woo ñëpp géejawaay gi yëpp ndax aw ma lu dul géejawaay waaw di leen wax maa ngi leen di woo bu baax a baax ndax combat bi sama combat la te ñor na ma di wax waa yëmbal yéen tamit bu ñu leen gën a goreel yéen ñëpp na ngeen génn ñëw waaw làmb ji ñu duy ci kaw ba mu fees dell bëre ba mu neex te barki Serigne Bamba képp ku dagg sa billet doo ko réccu ndax man nu ma neex laay mel li may wax chaque jour rek te combat bi lu ma musul bëri dinaa ko bëri incha allah te barki Seydina Mouhamed dama koy def billaay wallaay pare naa fépp di ñaan yàlla rek yàlla may ñu wér ba bis ba quoi jaajëf waay mbokk internet Ndemen TV nii lañ leen andiloon tey seet si champion bi di John Kara war a bëre incha allah le 13 juillet arène nationale journée Go Salam production mu war si jàkkaarloo kii di appliqué tey ñu ñëwoon seet si ko fii gis ni taataan ko suñu micro gis ngeen li mu wax pare na mbokk yi incha allah noonu la leen koy defalee dinañ seeti adversaire am di appliqué moom it dégg ko suñu micro taataan ay kàddoom lu muy waajal le 13 juillet mbokk yi ñu ngi leen di kontaane di leen bëggee ba yeneen jamono